sama gars j'espère que vous allez bien démb ci conseil des ministres joxe nañ digal ngir ñu jël ay matuwaay yu mat sëkk ci accident yi ni mu baree ci tali bi te bañ cee am masla bañ cee am négociation am na ay kilifa yu ees yu ñu tabb ca police nationale mu indi ay yëngu-yëngu ak ay rëj-rëj loo ca biir police ba docteur Cheikh Dieng bu ONAS moom la ñu njëkk a dàq ci nguurug Diomaye li ko indi nag am na ñu bari ci taskatu xibaar yi ñu ci indi ay leeral ab woto bu mu jëndee 80 millions de francs CFA Toyota Land Cruiser bokk na ci li sabab mbir yi doxalinu fële ci inondation ya ca Touba ya ak audit bi mu lancé woon ci ginnaaw Mamour Diallo loola yëpp xëy na mën na caa laale waaye lu ci mënti am lees ci xam daan leen ko wax waaw Senelec mooy jéem a expliquer sénégalais yi woyafal bi nees ko tasee ak njëkk yi ni mu mel ndax comprendre ngeenam déet daan ci xam lu nu leer Excaf Télécom dañu ne foqet TNT bi ci loxoom TDS bëgg a doxal waaye Sidi Diagne doomi Ben Bass Diagne ja nee na du ñu wàcc loola ñuy rey Excaf Télécom manees na ko waxee noona ci réew mi ñu ne am na kon ñoo xam ne ba tey ñu ngi lànk ne xale yi muuru duñ jànge seeni école Sonko nee na loolu moom moo koy jëlal boppam en charge dafa am wenn fièvre du Nil dafa wopp la goo xam ne dal na kenn ca Kaffrine waaye kenn xamul lu koy faj kamu dal ak ñamu jegala mooy cas contact ber nan leen yàlla nañu yàlla musul ci loolu yàlla xarit ba lay musul baal ba ko naree dara jàll ay waay lii ba jàpp la awa baax na kaso yi daan leen defaraat yenn ci kaso yi bokk daan leen defaraat waaw